حق البكاء على سادات الأموات. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. mbokk jullit yi mbokk taalibe yi waa diiwaanu Saalihiin kuréel gi nga xam ne moo lëkkale bépp turandoo Serigne Saliou Mbacké bu féete fii ci biir réew ak bitim réew waa diiwaanu Saalihiin ñoo leen di yëgal seen ziyaara boobu nga xam ne daañu ko baaxoo amal at mu nekk di ko def ak Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké moom Serigne Saliou di ko ñaanal yàlla sunu borom yàggal ko fi lool te mu ànd ak wér mbokk yi diiwaanu Saalihiin jàpp ziyaara boobu ren ji bu ñu tëbaskee ba alxames ja njëkk maanaam tombeek le 29 juillet bu ñu xëyee daañu dajaloo fii ci kër Serigne Saliou Mbacké gii ci jumaa ji diglu ndigalul sëriñ bi fu mu nañu fekk ko fa rek foofu lañ ko jubloo fekk ñu ngi koy soññi képp koo xam ne membre nga te bokk ci diiwaanu Saalihiin rawatina nag ñu tuddee Serigne Saliou baa ko am doom ju ñu tuddee Serigne Saliou baa sax nga far sopp Serigne Saliou ren jii nag addiyee mi ngi màcc jëm ci wàllu wii lépp loo xam ne daara dana ko yittewoo fas nañ ko yéene yéwénal ba mu yéwén ñu teg ko ci loxol sëriñ bi tey sàkk ci moom ngërëmam alluwa xalima daa alxuraan ak xasida ak yëpp yu demee ni ñoom ñu ngi ko yëgal Serigne Saliou Sall mi nga xam ne moo nekk ci njiitul Majmahun Nurayni mbokk yi képp koo xam ne bëgg nga ci ay leeral boo jokkoo ak numéro bii dana la ci indil ay leeral ba mu leer na nañ 77 808 20 51 wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu jërë ngeen jëf.